asalaamaaleykum mbokk soo bëggee abonné ci seen bi da ngay bës fu xonq foofu boo pare nga bës loke boobu noonu sonnerie boobu bu ko defee nga daal di bokk ci seen bi lépp loo xam ne dugal nañ ko ci wàllu vidéo ngir nga mën a fer ijji tamit jàngale alxuraan xam sa diine nga mën caa bokk incha allahu taala. kon mbokk bi nga xamee ne nag fexe nga ba sa bët yi doo ci xool benn jullit ba koy lor wala ngay meroog moom lu dul koo xam ne jikkoom dafa bon jikkoom bon moom man ngaa meroog moom waaye bu mu paase ñetti fan wekke sa xarit la nga meroog moom ba mu xam ne jikko ji mu jikko moo baaxul moo tax nga mere ko waaye du leneen su ko defee bu wàññeekoo rek jaar ci yoon bu baax rek nanga ko ànd ak moom jàppale ko. mu ne nag war na ci mu kàllaf mu sàmm ay cëram muy juróom-ñaari cër yi ko suñ borom jox mu sàmm ko kemtalay kattanam lu mel ne pay bi loxo yi tànk yi nopp yi bët yi gémmiñ gi bakkan bi biir bi mu fexe ba lépp loo xam ne saa borom bëgg na ko ci mu taxaw ci kemtalay kattanam lu saa borom bëggul rek mu bañ koo def ci cër yi lépp loo xam ne saa borom sant na ko ci cër yi rek mu def ko ci. ba tey bokk na ci mooy buy bëgg nit ki na ko bëgg te yàlla rek a tax bu mu ko bëgg ngir sentiment bu mu ko bëgg ngir dara na ko bëgg te yàlla tax waaye buy mere nit ki tamit na ko mere ndax lan jikko jim jikko woo moo baaxul na ko mere ca loola. ba tey bokk na ca mooy buy mere nit ki wala buy gërëm nit ki na ko gërëm te yàlla tax waaw bu caagi nit defal la njekk ak teraanga mën nga koo sant waaye boo koy gërëm ko te yàlla tax waaye bu ko gërëm ngir alal ju bari jum yor lu mel léegi ñi nga xam boo amee alal ñu tàmbali la tagg ka jey dégg nga booy jëppi nit ki waaw wala nga koy mere ba tey danga koy mere te yàlla rek tax te foo toll nag yow mu kàllaf mi ngay digle lu baax di tere lu bon foo mën di toll nga koy def sa kéemtulaay kattan. bokk na ci cër yi ñu la sàmmloo mooy sa loxo yi fexal ba bu ci lor kenn làmmiñ wi fexal ba bu ci wax doomu aadama mukk loo xam ne da koy lor bët yi tamit fexal ba bul ci xool lu araam noppi bu ci déglu lu araam pëy bi tamit bu ko dugal fenn fu dul lu la lew waaw muy sa borom kër wala sa soxna lu dul fu la lew sa biir bi tamit da nga góorgóorlu sàmm ba bu ci dugal mukk loo xam ne suñ borom da ko araamal maanaam di ci dugal riba. kon mbokk mu mel ne kon mbokk fii lañu yem ak yéen seen bindub tey bi asalaamaaleykum wa rahmatullah di leen wax bu leen fàtte abonné Katon Safar TV rek nga abonné bokk ci seen bi.